borom maqaama boobu mooy tëbb mboolem wali yàlla yeeg aarifina billahi donte xamuñ ko am na sax ñoo xam ne ci moom la ñuy tëbboo waaye duñ ko xam mën nañoo askane seen tëbb ci beneen waliyu mbaa sax ñuy oote ne ñu ngi naan ci yonentu yàlla muhammad mubasharatan te yëguñu ne ndekete yoo ñu ngi naan ci xatmul muhammad yi moomu nga xam ne mooy Cheikh na Ahmad Tijani moom mooy ki nga xam ne mboolem lu wali yàlla yi am na ko ba pare am lu ñu amut ñoom ci gàttal daal moom ni mu mel ci biir waliyu yàlla yi mooy ni yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel ci biir yonentu yi moom la ñuy tudde xatmul xatmi di ko tudde sirru sirri di ko tudde aynul ayni di ko tudde gaybul gaybi tur yooyu yëpp dañ koy junjee borom maqaama alxatmiya maanaam mbootu mbóot mi jëmmi jëmm ji dégg nga kumpay kumpa gi moom maqaama boobu nag ab martaba la ci biir daa'iral qutbaaniya ndax qutbaaniyatul uzma benn martaba la bu tudd qutbaaniyatu ku ci dugg rek danañ la tuddee qutbu waaye nag dafa am côté bu jege ak côté bu diggu doomu ak côté boo xam ne dafa kowe côté bi nga xam ne mooy bi diggu doomu ku ci dugg man ngaa dem ba nekk qutbu zamaan ci sa jamono côté bi ci digg bi mooy alxatmu fi qutbaaniyati ku ci dugg yow yaay ñooñu ma lay wax ne man ngaa am tariqa bu bees waaye nag njobbaxtali qutbaaniya nag moom la ñuy wax xatmul xatmi boobu nag mooy maqaama Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu alxatmu fi qutbaaniya nag bi mu ñëwee dafa jeexal boobu léegi nag kenn dootul am maqaama bi lu dul nga doon Cheikh Tidiane waaye nag bàyyi na fi maqaama bi nga xam ne mooy maqaama bu njëkk bi ci qutbaaniya muy nekk qutbu zaman ba tey jii qutbu zaman dafa yam loolu moo di li aju ci maqaama xatmiya ci tënk li nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane yeggoon na ci fukki fan ak ñaar ci weeru muharram li nga xam ne mooy katmiyatu digganteem ak xatmiya boo ko dee seet weer la ak ay fan ndax dat bi mu jotee at mi mu jotee xatmiya ci at moomu la jotee katmiya waaye nag diir bi soriwul du ci benn weer mais ci weeru tamxarit ak weeru safar wax naa la 12 muharram ci la jote xatmiya foofu nag ñu bëri dañuy jàpp ne 12 muharram boobu du xatmiya mu ngi fa jote al qutbaaniyatul uzma wala mu fa nekk al fardul jaami waaye li leen di nax mooy yëguñu ne xatmiyatu martaba la ci qutbaaniya maanaam bu fekkente ne wax nañu ne jot na ca al qutbaaniyatul uzma rek lañ ca jublu dëgg-dëgg moom moo di xatmiyatu bi te loolu mooy li gën a wér donte ñu bëri déggewuñ ko noonu amaa nag li nga xam ne mooy weeru safar wi di 18 safar muy tolloog 1214 nekkoon bésu altine 18 safar 1214 ci la Cheikh Sidi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu jote woon maqaama bi ñuy wax alxatmiya alkatmiya katmiya boobu mu ngi ko jotoon ci date boobu tombeeg le 21 juillet 1799 miladiya ginnaaw weer ak juróom benni fan moo dox diggante xatmiyatu ak katmiya ba mu ñëwee nag dal di toog ci maqaama xatmiyatu nga xam ne mooy maqaama boo xam ne yàlla dafa nëbbu dëgg-dëggam walis mbooleem mbindeef yi ku dul yonentu yàlla Muhammad
muy maqaama bi gën a kowe te gën a xejj nga xam ne maqaama boobu dara féetiwu ko kaw ci maqaamay aarifiina yi ak siddiqiina yi lu dul rek maqaama saxaaba yi dara nekkul ci kaw maqaama saxaaba yi ci ngëneel lu dul maqaama lanbiyaa yi lii la borom Muneetul Murid di junj ba muy naan wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa loolu mooy lan maqaamihi al maktuumi an kulli al wara siwa nabi ma waraahu wara xutbul maktuum maanaa borom maqaama katmiya ni xutbu yi mel ak moom mu ngi mel ni aamatul naasi ni ñu mel ak xutbu yi nit ki nga xam ne ab xutbu la ni muy rawe nit ki nga xam ne du xutbu aam la boo xam ne daanaka amul benn maqaama ci cër yi wàllu yàlla nga xam ne diggante xutbaaneetu ak dégg nga maarifatu diggante nit ak maarifatu billaahi rek kenn xamul ñaata xijaab moo ñoo fa dox diggante bu mu nekkee aarif billaahi itam ba kere mooy nekk xutbu kenn xamul ñaata xijaab moo fa dox léegi nag diggante boobu distance bi gudde noonu ci diggante aam bi ak xutbu bi ni ñu rawantee noonu la Cheikh na Ahmad Tidiane rawee xutbu yi mu mel ni xutbu ci boppam bu taxawee ci kanamu Cheikh na Ahmad Tidiane day mel ni ab aam bu taxaw ci kanamu xutbu loolu mooy boo leen di comparer ñoom ñaar ni ki noonu bokk na ci junj yi ñuy wax ne xutbul maktuum yàlla may na ko ko mooy ne yàlla dana ko defal te jalli ci benn gendeek téeméeri junni te jalli dégg nga muy millions yi te jalli yoo xam ne te jalli bu ci nekk la mu làmboo naag la waa aljanna làmboo lépp millions yi yoon loolu ci benn gendeeku benn seconde bu nekk te nag moom xutbul maktuum ci benn xef boobu te jalli yooyu yëpp benn bu ne dana jàkkaarloo ak moom ci génn jëmmam ji la mu laaj ci ñu fuglu ko ak la mu laaj ci ñu jëflante kook moom mu jëflante kook te jalli boobu loolu defe naa ne day dem ba xel du ko mën a qiyaas mbaa mu jàpp ko loolu moo tax Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mbir la moo xam ne martabatun batiniya fala yudriku ahadun haqiqatahu illa rasulullah maanaam martabaam bi martaba bu nëbbu la boo xam ne kenn du xam dëgg-dëggam ndara yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag maqaama xatmiyatu bi weesu maqaama katmiyatu bi nag mooy njob boxtalu maqaama katmi moo tax ñaari maqaama la yoo xam ne ki leen moom kenn la waaye dañoo xaw a wuute bii moom mooy njaal beeni maqaama xatmiyatu bee mooy njobbaxtal la bu ko defee nag moom Cheikhana Ahmad Tijaani wa radiyallahu taala anhu wax na ne xilaafatul uzma xutbaani ci bopp mooy al xilaafatul uzma rek anil xaq nee na xutbu mooy ki nga xam ne moo wutu yàlla ci loo xam ne tënkuñ ko utaluñ ko frontière ci mboolem ay mbindeefam mu ne xutbu yi nag dañoo rawante ci boobu maqaama léegi nag xutbu yooyu ka ci gën a koy daraja mooy ku ci yegg ci maqaama xatmul maqaamaat léegi nag xatmul maqaamaat boobu ña ca yegg ay benn la waaye ñoom ñi egg ci xatmul maqaamaat ka ci gën a koy mooy al xatmul akbar te mooy xatmul wilaaya al muhammadiya kooku mooy Cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu maqaamaam boobu mu ne yonentu wax na ko yaqazata ne ko benn maqaama féetiwu ko kaw ci maqaamay maarifatu billahi te itam yonentu wax na ko ne moom bépp faydu bu bàyyikoo ci jëmmi yonentu yàlla muhammad 124 000 prophètes yi ñoo koy aw bu ñu awoo fuyu daat yooyu yëpp nag day dajawaat nekkaat benn faydu jëmmam ji daal di koy aw moom Cheikh Sidi Ahmad Tijaani xam nga ne loolu màgg na màggaay boo xam ne yàlla rek moo ko xam Cheikh na Ahmad Tijaani nag maqaamu boobu làmboo na ko diir bu yàgg te wonu ko taalibeem yi lu dul ay benn rek daanaka am na maqaama bi toog lu war a jege fukki at dégg nga mu door koo siiwal bi mu jotee maqaama xatmiya bi ci dat bii jël na ko nag woon ko ba mu ko amee rek xamal na ko lenn ci ay taalibeem
waaye mu ne leen na ngeen ko noppiwaale ba ñu toogee nag ba toog lu tolloog fukki at gannaaw bi mu amee maqaama bi la am ndigal ci maamam yonent bi pour mu xabaar ko taalibe yi ci la ko door a xabaar guddi gi nga xam ne ci la njëkk waxtaane maqaama bi guddi googu dafa toog rek ne ana Seydi Mouhamadul Ghali nit ñi di woo nit ñi di ko wër di ko woo ana Seydi Mouhamadul Ghali comme kilifa bu wootee bi mu teewee ci kanamam Mawlana Cheikh ne ko sama ñaari ndëggu yi teg naa leen ci doq képp kuy waliyu yàlla loola ba mu ko waxee ñaari ndëggu yi lam ci jublu mooy ñaari maqaamaam yi muy xatmiyatoom ak kadmiyatoom maanaam sama ñaari maqaama yi ñoo tiim maqaama yi mbooleem waliyu yàlla yi comme ni nga xam ne nit ku taxawoon ci kaw baati nit ñi nga xam ne nit di mu foore ak ni mu teddee ki la noot ba yëg ci sa kaw baat kooku not na la loolu kon kinaaya la ci waxinu arab waaye lam ca jublu woon mooy wane ñaari maqaamaam yi xatmiyatu ak kadmiya léegi nag Seydi Mouhamadul Ghali radiyallahu anhu daana tontanteeg moom ngir cheikh mayoon na ko loolu mais ci teggin nag daawul xëccoog moom wala weranteeg moom mais ci dal Seydi Mouhamadul Ghali dal di ne ko yow sama sang bi ndax yaa ngi ci xaalatu saxwi wal baqa xaalu wuri nga nekk akuk des wala dangaa nekk ci xaalu mandi akuk jeex loolu di dal aarifina billahi Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne ko maa ngi ci wuri maa ngi ci des maa ngi ci xel mu mat sëkk walillahi alhamd Seydi Mouhamadul Ghali ne ko yow sama sang bi ana looy wax ci waxu Seydi Abdul Qadir al Jeylaani ba mu ne sama ndëggul yi teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu yàlla ndax Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ñoom ak ñoom Hasanul Basri ak ñoom Imaamul Busayri demoon nañu ba fóon maqaama xatmiya mais biñ ko fóonee te jalli bi daf leen a not ñu daal di delluwaat gannaaw dégg nga moo tax moom am na ci banaan sama benn ndëggu bi ndax fóon na maqaama bi waaye nag comme jotul maqaama bi ba mët sëkk te lay ànd ak moom jotu ko moo tax mu ne benn ndëggoo moom Cheikh Abdul Qadir léegi nag Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tijani ne Sidi Mouhamadul Ghali Cheikh Abdul Qadir sadaqa wax na dëgg de waaye nag kaana yaani ahla asrihi waa jamonoom la ci jublu woon kat ba muy wax loola wali yàlla yam bokkaloon jamono la doon wax ne benn ndëggoom bi teg na ko ci seen baat waaye man nag man Cheikh damay naan qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari ndëggu yi man Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu teg naa ko ci baatu képp kuy waliyu yàlla ba ñu bindee Adama ba kere ñu yoon bu teg Seydi Mouhamadul Ghali nekkoon yow sama sang ana nag looy wax bu keneen waxee comme li nga wax sa gannaaw Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu ne ko kenn du ko wax sama gannaaw dégg nga Seydi Mouhamadul Ghali ne ko yow sama sang bi ndax xataloo ci yàlla lu yaatu ndax yàlla mënta ubbi aw waliyu jox ko ay faydoo ki tajalliyaat ki maya ki maqaama lu ëpp lim la jox Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ne ko balaa qaadirun ala dalika wa akthara minhu sama borom mën na loolu te mën na lu ko raw walakin laa yafaaluhu li annahu lam yuridhu mu ne waaye du ko def ndax nammu ko dégg nga mu daal di koy tontu bu ànd ak laaj ne ko alam yakun qadiran ala an yunabbia ahadan wa yursilahu ila alxalqi wa yuctiyahu akthara mimma aata sayidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax yàlla man toona solo keneen dal di koy yónni ci mbindeef yi jox ko lu ëpp lim jox sayidina muhammad yàlla man na ko wala manu Seydi Mouhamadul Ghali ne ko ah kay walakinahu taala la yafaluhu mu ne ko waaye yàlla nag man na ko waaye du ko def ndax lii la programme ci azal li annahu ma aradahu fi l azal cheikh ne ko wa hada mislu daka ma aradahu fi l azal walam yasbiq bihi ilmu mu ne ko lii itam noonu la mel suñ borom nammul ci azal ne dana am waliyu yàlla buy feeñ sama gannaaw man Seydi Ahmed Tidiane di ma seen waxuma laak di ma jege waxuma laak
di ma dab waaw kay loolu nag mooy njaal beeni waxtaan woo xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane feeñal na ko ci maqaama xatmiya ak katmiya lii mooy première boo xamante ni feeñal na ko jëhran waaye lu jëkk loolu lenn ci taalibeem yi rek yu mag yi lay waxal won leen li ko yàlla may dégg nga mu yem ci seen biir ñu koy dund dégg nga waaye duñ ko siiwal ngir jamono laajagu ko woon waaye biñ demee nag ba mu am ndigal ci la nag toog te guddi googa wax lii ba mu waxee loola nag te guddi googa nag yeneen wax yu rëy yi ngay dégg yëpp cheikh di ko wax mu ngi ko wax gannaaw bi mu waxee lii radiyallahu taala an mu daal di nag ne leen yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko xabaar ne moom mooy xatmul awliya al muhammadiyin te itam mooy al qutbul maktum noonu la maqaama bi demee nag mooy maqaama xatmiyatu di dem ba nga xamante ne nii ala kulli xaalin yegg na fa nga xam ne yegg na fa moom Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mayam yu rëy yooyu ko yàlla may dem na ba sax waxtaane ngëneeli taalibeem yi kese ne akaabiru aqtaabi hadihi l umma laa yudrikuuna maratiba ashaabi mu ne xutbu yi gën a mag ci xutbu yi xeet bi duñ jot martabay sama sahaaba yi man Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu xutbu yu mag yi duñu jot maqaamay sama sahaaba yi mu wax itam ne qaala li sallallahu alayhi wa sallam ashaabuka ashaabi wa talaamisatuka talaamisati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma ne say sahaaba ñooy samay sahaaba say taalibe ñooy samay taalibe wax na ci ba wax ne moom Cheikh radiyallahu taala anhu taabi'una muhammadiyun yanzilu ala kulli taabi'in wala yanzilu alayhi taabi' sama tampon man Cheikh Tidiane mooy tampon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day war ci koo tampon yëpp mais benn tampon du war ci sama koo tampon bi maanaa loolu mooy tariqaam bi man ngaa bàyyi beneen tariqa ñëw soobu ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane am ca lu ëpp sax la nga amoon fa nga jóge waaye képp ku bàyyi tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane dem jàpp beneen tariqa ngir war ko bu boobaa dootoo amati benn cër ci wàllu yàlla àdduna nag mën nañ la koo xëpp di la jay yaa ngi dégg nga yaakaar ne yaa nga ca waaye nag sa buumu mëdët dañ koy dagg sa leeru imaan dafay fay te itam doo yokk benn cër ci wàllu yàlla loolu Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko wax mu ne maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne sax loolu yëpp nag jaglay qutbaaniyatu la jaglay xatmiya la mu ne taabi'una muhammadi kullu man axaza wirdana yanzilu alayhi wa taxsulu shafaatu lahu fi lxiini wa li walidayhi sama tampon man cheikh tampon ngu yonentu yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallama képp ku jàpp sama werd wi rek da ngay am ramu fasaasa yonentu yàlla muhammad moo lay ramu fasaasa yooyu ay bicharaat la yoo xam ne wax na ko wax na ne kullu shuyuxi axazu anni min ahdi sahabati dégg nga ila nafti fi suuf mu ne mboolem sëriñ si ci man Cheikh na Ahmad Tidiane lañ jële seen cëriñ di nekk ay sëriñ ca jamonoy sahaaba yi ba kër bufte di wol bi mu waxee loolu nag wax ji dem ci nit yi zahir yi ñu réyal ko ndax ñoom ñu ngi xool jëmm yi te fekk boobu Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ngi junju ruuxu yi ak xaqaa'iq yi calale leen nag mu tàllal baaraamu diggalam ak baaraamu sànnikaayam mooy leen ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakaza sama ruuxu man Cheikhu Tidiane ak ruuxu yonentu yàlla Muhammad nii la mel mu ne ruuxu yonentu bi mooy tëbbu anbiyaaw yi ak rusul yi sama ruugi man Cheikh na Ahmad Tidiane mooy tëbbu aqtaab yi ak aarifina yi ak awliyaaw yi min al azali ila al abad kon yooyu yëpp ay junju la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi ko doon junju gannaaw bi mu feeñalee ne mooy borom xatmiyatu ak kadmiya nag léegi di waxtaane jagle yi yàlla may borom maqaama boobu Sidi Ahmad Abdallawi wax na Sidi Ahmad Sukayri ne ko mos naa dajeeg benn aarif billaahi bu am kashfu ca boori Tunis
te fekk boobu kooku mu ngi bokk ci tariqa Chadaliya mu daal di waxtaan ak moom ci affaire yi maarifatu billahi ñu xuus ba yàgg waa ji ne ko ana Chadaliyun wa maa dalika fa ana ara al madad alladi yatini innama huwa bi wasitati mawlana sayidi ahmad at-tijani mu ne ko man dey maa ngi bokk ci tariqa imaamu Chazali waaye nag maa ngi gis ne tëbb mi nga xam ne mu ngi may dikkal mu ngi jaare ci man ci intermédiaire u mawlana cheikh sayidi ahmad at-tijani radiallahu taala anhu mu tegal ko ci nag ne ko wa kullu man kashafa allahu lahu al-ghita yara dalika iyaana mu nekk te képp ku yàlla muri ab kiiraayam dana gis loolu ci janoo dana ko gis ci jàkkaarloo loolu daal moo aju ci maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiya booy xool nag da ngay gis ne fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit muy 12 muharram ak 18 safar boo ko xoolee diggante ñaar yooyu ñaari 18 la 18 moo di tur yàlla bi ñuy wax xayyu boo ko defee ñaari yoon mu jox la 36 fanweeri pan ak juróom-benn moo dox ci diggante xatmiyatu ak katmiya léegi nag ci biir loolu bala ngay egg ci xatmiyatu nag boo jógee ci xatmiyatu bala ngay egg ci katmiya ci diir boobu ci la Mawlana Cheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu taala anhu ganee àdduna ndax boo xoolee at mi nga xam ne ci la gane àdduna moo di 1150 ci gàddaay gi foofu la Cheikh Sidi Ahmad Tidiane feeñe àdduna muy 14 alxames 14 safar 1150 tombeeg 13 juin 1737 date bi ci la Cheikh Sidi Ahmad Tidiane gane àdduna boo ko xoolee bii ci biir safar bi diggante juddug Cheikh Tidiane gi ak katmiya bi ñeenti fan moo ci dox léegi nag diggante xatmiyatu ak juddu gi fanweeri fan ak ñaar moo ci dox waaye nag diggante xatmiya bi ak katmiya bi fanweeri fan ak juróom-benn moo ci dox am beneen junj bu ci nekk mooy ne bu fekkente ne xool nga weeru muharram bi liñ ci desal 12 la ndax 12e jour ci muharram ci la jot maqaama xatmiya te 12 mooy fukki xaraf ak ñaar yi nga xam ne mooy laa ilaha illa allah waaye boo xoolee bi mu jotee katmiya ba pare 18 safar léegi li des ci safar bi 12 jours la kon ba tey beneen 12 baa ngi noonu weer beneen 12 la ci jiital weer bi mu bàyyi ci 12 kon mu ngi ndar képp xatmiyatu ak katmiya ci diggante ñaar fukki xaraf ak ñeent muy xarafu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te bu weeru safar wi teru ba am 18 safar mu des 12 ci safar weeru gàmmu teru ñu dem 12 muharram 12 rabiul awal muy juddu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee 12 yi nga xam ne des na ci safar ak 12 yi nga xam ne moo tegu ci weeru gàmm muy 24 ba tey muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kooku mooy Mawlana Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yal nañu yàlla taas ci barkeem yàlla def ñu ay taalibeem ndax bu ñu doonee ay taalibeem danañu am sens ndax cheikhul islam Mawlana Alhaji Ibrahim Niass maqaamaam yi li muy rëy buy tudd Cheikh na Ahmad Tidiane mu ngi ko naan fa cheikhil xatmu miawaani fa sama sëriñ kon ku Cheikh Ibrahima Niass wëlbatiku di joxoñ naan la sama sëriñ di ko tagg ba naan ko utilul madha aw aqsir naa guddal tagg yi wala ma gàttal ko waaye fa darkul wasfi laa aqdir jot sa melu dëgg-dëgg manuma ko dégg nga walaw mi'shara washril bar donte sax sa ngëneel yow Cheikhu Tidiane dañ koo xaajoon fukki xaaj jël benn xaaj ba xaajaat ko fukki xaaj benn xaaj booba rek manuma ko wax ba mu jeex walaw afnaytu azmani donte damaa jeexal samay jamono ci tagg la loolu cheikh al islam moo ko wax mu delluwaat naan ko alaw naa minka atraban ci yow la ñu rawee suñuy maas yow Sidi Ahmed Tijani kon bés bu ñu wéree ne ñu nekk nañ taalibe cheikh danañu kowe suñuy maas maam alhaaji Abdoulaye Niass li muy fort mu ngi ko naan yaa cheikhana Ahmed Tijani yaa amali yaa xayra man warisa nabiya maljaana
yow Cheikhana Ahmed Tidiane yow sama mébét yow mi nga xam ne yaa gën ci képp ku ma sa doon yonentu boo delluwaatee ci doomam maam Khalifa Niass mu ngay naan mumiddu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minhu lfutuhu li arbaabi lfutuhaati mu ne cheikh xutbu yàlla yëpp moo leen di tëbb képp ko am fatxu sa fatxu mu ngi bàyyi ko ci moom loolu nga daal di dem ci sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick li ma bëgg a wax ne boo nekkee taalibi Cheikh na Ahmed Tidiane am nga sens ndax ñii ak seen maqaama yu rëy yëpp bu boobaa yow yaag ñoom yéen a bokk sëriñ daf di nag taalibe yi yemuñ taalibe gi ëppante nañ ni toq ndox ëppante géej li kulli mutaaridun min al buxuri wal awaani waaye teewul nag tuddu taalibe gi moom ñoom ñëpp a bokk tuddu bu boobaa maam Cheikh Sidi Hadji Malick ak maqaamaam yu foor yaag mbaaxam nga yëpp yéen a bokk benn sëriñ boo nekkee taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane doomam yu tedd yi muy sëriñ Babacar Sy muy alxaaji Abdoul Aziz mu baax mi ñëpp xamoon muy alxaaji Mansour Malick bàyyi xalifa bii fi nekk ñoom ñëpp kenn ku ne boo xoolee mbindam buy wax Cheikh na Ahmed Tidiane sëñ Babacar Sy mu ngi ko yaa Cheikhana Ahmed Tidiane yaa Cheikhana yaa Ahmed Tidiane qutbal wujudi wa nicmatal akwaani maanaa nga dem ci ku mel ni sëriñ Abbas Sall radiyallahu anhu fa nafsu wal qalbu wal maaqulu wal ruuxu wa sirru minni li zaati cheikhi mamnuuxu jël ne sama nafsu sama qalbu sama aqlu sama ruuxu sama sirru lii yëpp may naa ko Sidi Ahmed Tidiane xoolal wax ju xóot yooyu waaye boo demee ci Mawlana Cheikh Alhaaji Omar ibnu Saïd al Fouti mi nga xam ne mooy cheikhu machaayixi bilaadina mag ñëpp mooy seen sëriñ lu njëkk Cheikh Tidiane moom Cheikh Omar ci boppam wax na ne cëram bi gën a rëy te bi muy gën a yaakaar mooy pas-pas bi ko yàlla may ci Cheikh na Ahmed Tidiane mosta diingat ay mayam ak xam-xamam li muy bëri bëri wilaayam li muy bëri bëri mosta diir mbagg Cheikh na Ahmed Tidiane mosut koo diingat mu ne loolu rek la yaakaar ak mbëggeel gi mbëgg Cheikh na Ahmed Tidiane kooku Cheikh Omar Fouti yi moo ko wax noonu nag ngay demee yow boo nekkee taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi mag ñooñu ñëpp yaag ñoom yéen a bokk benn délégation bu fekkoon ne da ngeen di tukki yéen a bokk benn vol yéen ay embarqué ndoo yéen ay arrivé ndoo loolu yaakaar naa ne yéen ay départ ndoo yéen ay arrivé ndoo loolu yaakaar naa ne mbir la moo xam ne vraiment ku am xel ku nekk war nga am xel mu dal ak kóolute ak yaakaar ju rëy ci yoon woowu te nii ñu waxee Sénégal boo demoon ci réew mu dut Sénégal comme Mauritanie comme Maroc comme Tunisie comme Algérie Libya Égypte nga dugg Mali Ghana Tchad Soudan ngay dem ba fële Nigéria Niger foo mën a dem ci àdduna bi Burkina ñun ni ñu amee ay mag amee ay Cheikh Omar am alxaaji Abdullah am alxaaji Malik am maam Serigne Thiénaba ak ñi mel ni ñoom foofa itam noona lañ amee ay mag yoo xam ne ñoo fay seeni Cheikh Omar ñoo fay seen Sidi Hadji Malik ñoo fay alxaaji Abdullah te ñëpp di njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane kon dëgg-dëgg xatmiyatu ak katmiya ñaari maqaama lañ yoo xam ne ba leen yàlla feeñalee la yàlla tawal xeetu yonentu yàlla Muhammad niiru ngëneel ak niiru dégg nga ngërëm mooy tariqu mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani al fadlu wa ridwan muy ngëneelal yàlla ak ngërëmal yàlla nga xam ne ngërëmal yàlla mooy yiwu àllaaxira ngëneelal yàlla mooy yiwu àdduna te loolu nag moom la yonent bi ak i saxaabaam doon wut muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari rahamaau baynahum tarehum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana alfadlu wa ridwan boobu ak alsafa wal wafa boobu mooy li nga xam ne moom la xatmiya ak katmiya jural nit ñi defaru jural nit ñi jege yàlla sottil kawnu bi fayda boo xam ne dégg nga dafa labal adduna bi dégg nga def tayu def tashiil dal di taxañ doxu jëm ci yàlla yombal dox bi nga xam ne loo yambare boo góorgóorloo tuuti rek am cër bu rëy fa yàlla lii mooy xatmiyatu ak katmiya kii mooy Cheikh na Ahmed Tidiane yal na yàlla nangul sunu jokk ci moom yàlla musal ñu ci seytaane musal ñu ci képp koo xam ne daf ko woon gannaaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam la
إلا الله لا إله إلا الله